Ahmed Aïdara. cay diggante Sénégal ak France mi le Soleil yéene kaay ne en tout cas juróom-benn ci ay accord day signé nañu ko maa la ko wax te jaas bi nga xam ne te moom la El Hadji Omar daal day yore woon de la talam daal dinañu koy delloo président Macky Sall ci réew mi quotidien ne en tout cas tey day bis bu rëy la bis bu rëy la ce jour est historique ndaxte nag ay sëtu ñoo xam ne kon dañ doon defante day ñoo toog tey du juboo loolu la bis bi nuru tribune yéene kaay ne en tout cas day jaas si joojee waaw dañ ñu ko joxandee gum provisoirement les ko yéene kaay ne dëgg la xanaa xamoon leen ne député français ci boppam la ñuy xaar ñu wax waaw wala déet danañu jox jaasi gi waaw wala déet réew mi ko tijjee ne te gis nga nag bu ñu sukkandikoo ci rajo France internationale di RFI waaw gis nga jaasi jooje dañu koo aal way Samba yaa jum wala maa jum ma ne jaasi gi dañu koo abal de pour juróomi at daal nañu ko aal professeur Abdoulaye Diop nee na gis nga jaasi yi sax boo leen bëggee dégg dëgg El Hadji Omar Foutiyou Tall moomu ko professeur Diop ne waaw parce que gis nga français yi dañuy kokkali ñii dañoo yab li sa moto nous français yi dañoo yab parce que gis nga jaasi ji dañ ko jëlee jaasi yu bare bari kon ñoom ñoo fa nekk laa la wax ñu ne ca CPA den indi ko fi naan ba Omar Foutiyou Tall bi la trésor de Ségou bañ ko jëlee noonee la tudd le trésor de Ségou Amady Bokoum mi nga xam ne mooy directeur du musée des civilisations noires waaw ci jaasi El Hadji Omar Foutiyou Tall bi la nee na bii mooy ñetteelu yoon France di ñu abal loo xam ne kon ñun ñoo ko moom doy na waar lii doy waar kay mooy Hissène Habré ubbil Vox Populi journal bi ne no Hissène Habré day waaw daa daanu ca kaso ba maar day daal loxo ba damm allahu akbar la ilaha illallah jabaram ji day Fatima Raymond Habré waaw nee na administration pénitentiaire bi la daal lànk ne du yóbbu kon Hissène Habré mi la ci clinique ñu hospitalisé ko parce que day bañ na bës bi daal di kon yokk coow li bari waaw waaye ay avocat Hissène Habré day daal dinañuy jox nag rendez-vous droit de l'homme ñi nga xam ne dañuy xeex lépp jëm ci wàllum ak yelleef doomu aadama waaw ak journaliste yi lée rendez-vous ñetti waxtu 15 heures ca buntu kaso ba Cap Manuel la waaw madame Habré day ci tribune yéene kaay nee na xam nga am na ñenn ñoo xam ne sax ñu ngi naan damm boobee amul dugg na fi génn fi waaye li xew guddi la xewee te la ca doy waar muy yéex a jug bi nga xam ne kon kilifa yéex nañ koo jox di yàggi rek waa lan moo tax ba waa France daal di bañ ñi la ak jëppi Hissène Habré looloo jaaxal ñëpp li jaaxal nit ñi kay mooy Anna Bougazelli député ba 24 heures yéene kaay ne section de chef de gendarmerie nationale day ña ngi koy dongal de ñu ngi koy wër moom Bougazelli waaw député ba day dani may daa jékki-jékki daw dama ne la commandant Mbengue bu section recherche waaw daal dinay bind ay lettre de daal di koy yóbbu nag ca aéroport maa la ko wax waaye tamit yóbbu ko ca police des frontières pour Seydina Fall Bougazelli mi lé bu mu puus bu mu paas bu mu tukki de bu mu daw de critique yéene kaay ne te dawam nga kay damaa yaakaar ne jeex na waaw parce que Bougazelli day am na ku mu yónnee SMS di message xamal ko ne kon altine ji lée moom dana dem jébbal boppam gendarmerie source aana dëgg la Bougazelli day tey lay dem jébbal boppam gendarmerie termine yéene kaay ne coowal phobie yooyee waaw nga xam ne nag daa laal kon Bougazelli mi lée Seydina Fall coow li jeexagul de déedéet parce que président Macky Sall ci boppam kon dugg na ca coow la ilaha illallah Sall ngaari la ndoor parce que président Macky Sall waaw nee na bu ko kenn jàppale laa la wax su dee moo def bu ko kenn jàppale bàyyi leen justice bi kon def liggéeyam laa la wax allahu akbar dama bëggul kenn di ca dugg wala nga naan da nga koy jéem a jàppale ca yàlla enquête yéene kaa ne coowal Bougazelli googee waaw procureur bi day moo ci des nag moo am sañ-sañ gi de dama ne la procureur moo ci des waaye patron procureur day maître Malick Sall ministre de la justice ci la ko tijjee yéene kaay waaw nee na nguur gi ci boppam kon am na ay jumtukaay yu mu jébbalee Bougazelli mi la justice nañ ko daaw def les ko yéene kaay ne ginnaaw nag ba mu dawee demul ca rendez-vous ba waaw moom député Seydina Fall Bougazelli day tey jii ci altine ji dana dem nag sa section recherche bale gendarmerie waaw cay Bouga yéene kaay gi ne te moom Bouga moomee waaw danañu ko garde à vue mardi Italie danañ ko defeere tamit allahu akbar la ilaha illallah te kanamu procureur yéene kaay gi ne te xaalis bi nga xam ne moom lañ fekk ne kon ak Bougazelli moomee Seydina Fall waaw téeméeri million la ilaha illallah 100 millions maa la ko wax sur sa année dana wuyu tey section recherche de wiri jaari ndaare barka Rasulullaay 24 heures yéene kaay ne ñeneen ñi nga xam ne nag maanaam kon dañ leen caa tudd day ci toowal Bougazelli bi waaw tey ji la kon la ñuy wuyu procureur de la république exclusive yéene kaay ne waa Géejawaay day waaw jéppi nañu lool seeni politiciens yi nga xam ne ay wëyu lañu ay wëyu maire Géejawaay nga ne Alioune Sall tax ci wàllum keroog pétrole bi seen député bi tax ci wàllum phobie askanu Géejawaay googee nee nañ lii daa ruslu sax wallaay daa ruslu du yëfu kilifa daal ci am député mouvement réchauffal Macky day bu Abou Mbaye waaw nee na gis nga Bougazelli mi ak Aliou Sall waaw mu du foofu ka fariñ 6-9 koo ca juutal mu jox la morom ma Aliou Sall ak Bougazelli laa ne kiif Fatou Blondin Diop waaw nee na ñi ndey li ñuy diit justice bi kumba am ndey kumba amul ndey Abdoulaye Diouf Sarr ministre de la santé
menacé waaw ne ko boo tëddee nelawal moo jiite cadre APR nee na ko boo tëddee nelawal président Macky Sall du protéger kenn laa la wax internautes yi day nee nañu ay waay ay bu nekkoon Ousmane Sonko ay bu fekkoon ne Ousmane Sonko lañ fekk téeméeri dërëm phobie ci moom heure bi la day sàkkal nañ ko pexe yàgg na laaste sool phobie yooyee waaw ñaari complice day yi ñuy laam-laamee yu bëgg a zeli waaw tey la ñuy jàkkaarloo ak procureur de la République libération yi ne kaa ne lañ fi doon wax daal nan bëgg a zeli ma nga Tuuba waaw loolee amul bëgg a zeli musul kenn Ndakaaru njaay jël jóob laa la wax laaj ma fan la ko gendarme yi fekk gendarme yi daal ñu ngi fekk Seydina Fall bëgg a zeli ci benn clinique mu ne las daal di ko ndëdd maa la wax li Bouga Seli bañ ko laajee mu ne daa am malaise crise moo ko dugg ak lu ca mën a xew daal tey ji lay wuju kon gendarme ya libération yéene kaay yamu ca dee nee na enquête bi nga xam ne nag ñi ngi koy def ci drogue bi nga xam ne kon moom lañ jàppee kon ci géej gi waaw Mbaye Agne yi moom nga xam ni dañ koo joxoon ab raaya gu rëy lauréat waaw lan moo tax ñu tegaat ko loxo moom Mbaye Agne looloo jaaxal ñëpp li jaaxal nit ñi kay la quotidien yéene kaay nee na Macky Sall day wax na nag ak cadre APR yi de làkk na leen olof de Macky Sall xamal na cadre yi ne dootul yàgg ci dara dootuma fi nekkati de doy président kay je ne serai plus là dans quelque temps allahu akbar xaayaar ku dégg séeréer dem naa ca football ba tribune sox ne Sénégal day door na équipe bi di Eswatini Famara Diédhiou dugal ñetti yoon triplé 4-1 lañ leen dóor évidence Sénégal ne Serigne Ahmad Mbacké day daal dinay takk nag magistrat bi di soxna Maïmouna Thioune waay Samba maa la ko wax waaye Macky Sall tamit li mu wax cadrem yi dootul yàggati dootuma fi ne waaye nag ak loo dem wala ak loo toog jàppal na suul gaz du ko tere xeeñ te troisième mandat tam dañ ko fiy tere boo paree mën a tëjal jërë ngeen jëf honorable député Seydina Fall coow ak mbambali ko topp ba léegi bàyyeegu ko l'observateur mi ngi ñuy xamal ne ginnaaw convocation gi ko gendarme yu section recherche convoqué woon keroog àjjuma mu njuuy leen ay jege ñaalem nee nañu tey ji dana wuy ji gendarme yi li ko tere woon na dem keroog àjjuma wuy ji nag moo di dafa feebaroon ba entré woon ci benn clinique bu nekk ci dëkk bi hyperglycémie la amee woon ci li ñu wax li ñu koy tuumaal moom député Seydina Fall Bougazelli di trafic faux billets enquête dina kay mi ngi ñuy xamal ne procureur bi rek moo ci mën dara moo mën a wañ loxom ngir mu dem wuy ji bu ñu sukkandikoo ci li code de procédure pénale bi wax am na ñu ne gis nañu ko Touba keroog samedi moom Bougazelli libération nañu loolu amul Bougazelli demul fenn génnul Ndakaaru gi te ak lu mën di xew tey jii fu mu jaar dana wuy ji gendarmerie sour soit nañu dina dem ginnaaw bu mu faussé convocation bu keroog bi tey jii ca lay wuy ji l'observateur jëlaat kàddu gi wax ñu ne ñeneen ñi ñuy tudd ci yëf yi mu di rappeur bii di Guess Thia ak compagnie seen garde à vue ca gendarmerie jeex na tey jii ci lañu leen di defeere fa ñu jëm di ca kanamu àttekat ba ki fa jaar ba jàll di Hissène Habré ay mbiram mi ngi ci ne kay ñu xëyandool ubbi la tribune soxnaam di Fatim Raymond Habré moo fa xëy di wax li jëkkëram Hissène Habré di dund ca kasob Cap Manuel ba ñu ko tëj ñu gisaat ko ci Vox Populi moom Fatim Raymond Habré mu fay xam le ne keroog samedi bi 3 heures du matin di waaj a jot ci la ko Hissène Habré woo téléphone ne ko daa amoon ay vertige miir daanu ci douche bi ba loxom damm Fatim Raymond Habré ne te loolee umpul kilifa yu kaso bi li ñuy bañ moo di hospitalisé ko mbiri di siiw mbira ngi moom yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy nañu ko siiwal benn ci Sud Quotidien mi ñu xëy xamal ci xëtamu njëkk ne radiyallahu taala anhu El Hadji Omar Tall jaasi ji mu daan yore te tubaab yi téye woon ko delloosi nañu jaasi ji ci réew mi premier ministre bu réewum France di Édouard Philippe moo ko indi yëkkati ko teg ko ci loxoy président Macky Sall bu nuppi tegal ko ci ne jaasi ji fii mooy place am premier ministre bu France mu gàddu jaasi ji di ko jébal président Macky Sall photo boobee moo nekk ci xët mu njëkk Soleil national yéenekaay bi nañu démb la woon ca palais de la République journal bi nañu ginnaaw jaasi ji famille omarienne bi nee nañu am na juróomi téeméeri téere ak fukk ak juróom-ñaar yoo xam ne El Hadji Omar moo ko bind nañu leen ko jox ñu jox leen kàdduy président Macky Sall yi ci journal Le Quotidien ci ndaje mu doon def keroog samedi ci cadre yi nekk ci biir parti bii di APR mu di waa convergence des cadres républicains fa la leen waxee ñu joxante loxo àndandoo liggéey ndax dinañu toll jamono joo xam ne duñu ko gisati journal bi nañu ndax kàdduy Macky Sall yooyee du tontu lu muy indi ci waxi troisième mandat bi ñuy jaaba jonge ci réew mi la Sénégal dañu ca ndaje moomee mu séqoon a cadre yu parti bi wax na ci calte gi am ci réew mi ñàkku ger gi fi am ak bàyyiloo gi l'observateur nañu yamul foofee ak ñoom wax na leen nit ne duñu fi gàddooti mukk ay bor ngir di ci dundal ay fonctionnaire ak i politiciens bor bu ñu fi lebati fa ñu koy dugal mooy ci luy doxal réew mi réewum Sénégal waneeti na boppam ci wàllu football ubbil record yéene kay journal bi mi ngi ñuy xamal ne ci lu jëm ci segg gi ñuy segg réew yi war a dem ci Coupe d'Afrique Cameroun 2021 mu di qualification CAN bi Sénégal fekki na démb Eswatini dóor ko ñeenti bal ci benn journal bi nañu Famara Diédhiou moo dugal ñetti bit ya Pape Alioune Ndiaye dugal benn ba gaynde yi dëggal seen bopp wane na ñooy buur ca Eswatini stade yéene kay nañu léegi nag ñoom gonay Aliou Cissé yi di gaynde yi ndam li ñu am démb tax na ñoo jiitu ci seen groupe ñooy yaataa yu mbéy ci bopp groupe I bi ñu bokk Famara Diédhiou mi dugal démb ñetti bit ci juróom-ñeenti minutes stade yi ne kay nañu bi ko Sénégal gëj a def ak léegi mat na juróom-ñeenti yet Papis Demba Cissé moo ko fi mujjee def
lu dalee nag jàmm démb la réewum France daal di delloo réewum Sénégal jaasi mi nga xam ne nag El Hadj Omar Foutiyou Tall moom la doon yore julikaay bi di Sud Quotidien di ñu xamal ne mbir yi nag démb la xewee fa li nga xam ne moom mooy ca palais présidentiel foofu sax njiitu réewum Sénégal di Macky Sall moom daal dinay rafetlu nag noonu nga xam ne nag moom la réewum France daal di doxalee nag moom loolu la mu ci gis moom mooy ne day gën a dëggal jàmm gi am ci diggante ñaari réew yooyu. njiitu réew mi di ci yokk di xamle ni léegi kay fi mu nekk nii pare nañu nag ngir lépp loo xam ne nag réewum Sénégal moom moo ko moom te mu nekk fa li nga xam ne moom mooy ca France ñu daal di koy indi si waat nag ci ni mu gën a gaawee. kii nga xam ne nag moom mooy jëriñ bu njëkk bu réewum France di Édouard Philippe moom it daal di rafetlu nag démb cérémonie boobu nga xam ne ci la ñu daal di delloowaat nag réewum Sénégal jaasi bu El Hadj Omar Foutiyou Tall moom sax la mu xamle moom mooy ne jaasi boobu kay place am moom fii la fii ci biir réew mi. jolikaay bi di Sud Quotidien di ci yokk di ñu xamal ne nag ba ñu daal di delloowee nag amu Cheikh Omar Foutiyou Tall njabootu Omar yéen ñoom it daal di dañuy xamle ne am na yeneen yoo xam ne kii di Cheikh Omar Foutiyou Tall moom moo ko moom te mu nekkoon foofu nga xam ne nag moom mooy ca France ñoom it la ñu bëgg moom mooy ñu daal di koy indiwaat fii ci biir réew mi. jolikaay bi di Le Soleil di ñu xamal ne nag ba ñu daal di amalee cérémonie boobu nag kii di Édouard Philippe moom it daal di nay amal ab ndaje ak njiitu réewum Sénégal si foofu sax la ñu daal di xaatime ci lu tolloog juróom-benni accord de partenariat yoo xam ne nag bëri na ci ay secteurs yoo xam ne daal dinañ ko fa mën a dëggal ci wàllu coppite yi nga xam ne nag dinañu ko indi ci assemblée nationale te mu jublu nag ci wàllu budget programme ci biir culikaay bi di Sud Quotidien ki nekkoon député di Cheikh Oumar Sy moom mooy daal di xamle ne du am benn coppite boo xam ne nag dina ko indi ci liggéey yi nga xam ne nag député yi ñoo ngi koy amal. Cheikh Oumar Sy culikaay bii di Sud Quotidien mi ngi ñuy xamal ne moom moo nekkoon ganub émission bii di objection ci waxtaan bi mu seex ak Baye Oumar Gueye daal dinay ñëwaat nag ci wàllu budget programme boobu lañ cee xaar wante it daal dina xam ne daal ne dina am tamit yenn ci ay rëq-rëq yoo xam ne daal dinañu ko nemeeku ci wàll gi ni mel moom moomu tamit daal dina yeeyaa bi jëmale ko ci mbiroom député bii di Seydina Fall Bougazelli mi nga xam ne nag fi mu nekk ni daal ñoo ngi ko doon xaar fa li nga xam ne nag moom mooy ca section de recherche bu gendarmerie ajuma gi nu weesu wante colikaay bi di 24 heures mi ngi ñuy xamal ne moom mujjeewul ñëw loolu sax moom moo tax nag ba waa section de recherche ñoom fu mu nekk ni sax ñoo ngi koy wër colikaay bi di Les Échos nañu moom moomu di Bougazelli su fekkente ne nag kon daal dinañu koy gis dinañu ko placer en garde à vue laata nag ñu koy yóbbu ci kanamu procureur colikaay bi di enquête sax duñu xamal ne procureur moom dong moom rek de moom moo war a mën a déglu nag ki nga xam ne de moom mooy Bougazelli loolu sax moom moo tax boo colikaay bi di enquête di xamle ne procureur fi mu nekk ni nag ñoo ngi koy xaar ci naka la fas yéene nag doxalee jëmale ko ci wàll gi ni mel critique daal di ñu yëgal ne li am ba des kii di Seydina Fall Bougazelli moom daal dina xamle ne tey ji dina dem nag wuyu ji ci convocation bu gendarmerie colikaay bii di critique ne li ci kanam rawli ga dinañu xam ndax tey ji dina wuyu ji am déet ñuy fàttali ak colikaay bii di Sud Quotidien ne nag kii di Seydina Fall Bougazelli moom de ci affaire de trafic de faux billets la ñu koy daal di tuumaal Abdou Aziz Tall nekk conseiller en management daal di gis nag ne affaire yu mel noonu ak tamit gànnaay yi nga xam ne dañu koo sàccoon fii ci Wakaam ñu gis ko fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Pire ak tamit drogue bu bëri bi nga xam ne nag ñoo ngi koy nemmeeku ci suñu biir réew loolu moom ay gàllankoor la ci suñu wàllu économie wante nag li ci gën a yéeme moom mooy ne ñi nga xam ne nag lañ ciy faral di joxoñ baaraamu tuuma ñooñu moom ay kàngaam la ñu te yenn saay sax duñu leen def dara boobu nag fekk na ne ci biir prison yi nag bëri na ñoo xam ne nag dañu leen fa tëj te la ñu dafa gën a néew. Abdou Aziz Tall ba léegi ci biir colikaay bi di Sud Quotidien daal di am njàqare ne nag ki nga xam ne moom la ñu jàppatee ji ci affaire faux billets yooyu de moom mi ngi bokk ci biir assemblée nationale ab assemblée boo xam ne nag moom mooy voté loi yi nga xam ne moom moo am fii ci même réew su fekkente ne moo def ak moo deful li am ba des daal moom mooy ne ñu bëri fu mu nekk ni sax amuñu ci benn njort maanaam daal la ñu gëm moom mooy ne yeneen affaire yi nga xam ne sax moom moo ko jiite te nag mujjewul fenn suñu moytuwulee nag bii tamit de noonu lay demee jeexalee ko ak wàllu lamb ci biir culikaay bi di sunu lamb Ama Baldé moom muy ñëwaat nag ci combat bi nga xam ne nag ci Luc Nicolaï daf ko bëgg a tëggal mu war kaa mën a seq ak ki nga xam ne de moom mooy Modou Lo. Ama daal di xamle ne moom fu mu nekk ni nag ci cachet bi nga xam ne moom la Luc Nicolaï di wax ne moom la koy fay moom mooy yey daal di koy lànk ndaxte moom nee na fu mu nekk ni daal ci wàllu combat boobu nag daf ci teg bakkanam kon kay nañ ko ci fay koppar gu takku ngir mu war a mën a sëgg moom saxu culikaay bii di sunu lamb duñu xamal ne 100 millions nag leen laaj ki nga xam ne de moom mooy Luc Nicolaï. culikaay bii di sunu lamb duñu xamal ne su fekkente ne sax Luc moom parewul ngir war a mën a tëgg combat googu ñoom de daal di dañuy fort ci weewu béy ne am na yeneen promoteur yoo xam ne nag pare nañu ngir jébbal kii di Ama Baldé ci lu tolloo 90 millions wala boog 100 millions ngir mu war a mën a bëre ak ki nga xam ne de moom mooy Luc Nicolaï. ñu jeexale ko nag ak xibaar bu tiis bi nga xam ne nag culikaay bii di sunu lamb daal dina koy xëyee moom mooy génn àddina Pape Dia nekk
nekk mag ak manageru Bombardier groupe Sud Communication di jébbal njaalam kii di Serigne Dia Bombardier.